mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaaru alxamis ji ñu doore ko ak Barthélémy Dias maire Sacré-Cœur ak Mermoz mi déposé woon plainte ngir suuf si ñuy saax-saaxee ci booru géej gi ba tax na njiitum réew mi jël ay ndogalam ci projet aménagement yi ci wàllu boobu ci loolu lañ dajale woon ay ministre am ngir ñu dakkal saax-saaxee bi ñuy saax-saaxee suuf si rawatina ci wàllu géej gi kii di njiitu Descos di colonel Pape Sabouri Ndiaye mu ngi ñuy xamal ni duñu nangu benn yoon ku jug di saax-saaxee suufu réew mi rawatina ci booru géej gi lu ci mel ni gox boobu di Mamel ñu nemmeeku woon fa ay tabax ya ñu fa tàmbali woon ginnaaw ba ñu taataanee ay xibaar ci député boobu ñuy wax Cheikh Omar Sy mu ngi ñuy xamal ni ay doomi réew mi ñu ci mel ni ñuy liggéeyee ci nguur gi ak ñenn ci kilifa diine yi ñoom ñoo nekkoon ci tànk saax-saaxee suuf soosu nekk ci booru géej gi suñu jugee ci coowal suuf si nag dañuy doxantu fee ca Almadi suñu fàttalikoo amoon na coow bu rëy bu fa amoon ci ay ndaw ya fa jëloon appartement doon fa organiser benn soirée privée ci jamonoy couvre-feu bi ba muy tàmbali 7 heures ci ngoon jàpp 6 heures ci suba coow loolu nag la ko indi mooy dañ doon jëfandikoo lenn ci appartement ba moo di sineebar ba kenn ci ñoom jot faa ñàkk bakkanam kooku ñu koy woowee Iba Thiam lu bees ci mbir moomu nag ki nga xam ni moo leen doon jaay sineebar boobu di David Dieng ñu gën koo xamee ci turu Pablo ginnaaw loolu takk dari bañ defee l'enquête yoon mujjee na koo teg loxo